Normal. Tay buñu né ay journalistes lañu tay ñu ñëw journalistes yi nga xamantene ñoo censé relayer information bi tay ñu né leen do leen dugg kan moy relayer information est-ce que li ñuy wax deug lay nek wala du deug lu né fangu ni dajj kën du ko jeex nañu dimbali bay ñu ñu def suñu liguey comme niñ ko sentiré ñom dañu jot ay ordre ñun tamit dañu nek ci ay bërepp di liguey dañu wara informer nit ñi du ñom ñoy tok nañu wi wi duñu ay bén wi wi nañu waxante ay deug Sénégal fiñu toll ni dafa yoon dafa wara dox Tay mënuñu ñu téré ñu nek ay journalistes ñu né ñu ñu exprimé wu au nom de quoi fan lañ koy tek suñu confrère ngi ni ci alentour bi mënuñu accéder ci assemblée nationale bi c'est pas normal Macky Sall dañ lay wo nga wax ak sa tak deri vu ko ñom c'est ordre lañuy déglu nañu dimbali nañu dimbalé ñun ay journalistes lañu ñun lañu considérer quatrième pouvoir bi tay buñu constater presse internationale bi ñew fi ñu jox leen gëdd waye duñu bét sax nak bu yalla bëggee dëgg ndax Macky Sall fi lañu né ñuk dem wax ak RFI presse au Sénégal soxla mënuñu am interview ak Macky Sall c'est honteux nañ ko wax li fi nekk kenn sañu ko wax